Buzz wala bruit. Buzz wala bruit. Buzz wala bruit. Buzz wala bruit. Waaye damay dem nag waaw salaamaaleykum yow lu tax tey sa Fatick ak ñetti saar yi nga bëgg fee def 25 minutes. muy léemu rek. mais yow saa yow kon yow li nga doon wax kon dëgg la ci yow. c'est la noonu. kon yow doo ñëw xëy si nii. Ndaxaan man li ma métti wax naa la ko 2 ba 3 fois indi woo solution. du ma toog sama kër jàpp sama ñaam. kon yow Abbas jigéen a tax nga wax ci kaar gi jigéen. non du jigéen sax. ku jigéen sax kaam garaawul mais li ma métti mooy yow sa kàddu bi nga joxe rek sa ko. est-ce que xam nga Ndeya dàq naa ko. kooku kay foofu dàq naa ko. kon ñëwaatal dëggalal sa bopp. non mën naa ñëwaat sax de mais du ma liggéey si yàlla naa dee liggéey moom fayoo ko. non xoolal dinaa la fay mais dama lay bonusal sama booy wuy ma taxawal dama lay bonusal xam naa li nga bëgg xoolal xale bi. waaw léegi rek. xoolal. kii dafa toog ci donkaas gi soxlawul sa dara am na kër am na oto. non kii ma gis nii naxaar kii moo kee si seen neuf la. lan. waaw. laa illa saay kii boo ko nee jàkk da ngay xam ni soxlawul sa dara loolu leer laa la wax da ngay ñëw rek lal sama sang mais nag du ma la forcer ah. yaay xur rek man maa ngi dem. waaw ma kaay. ni mu demee. non xam naa ne instant yi journal ngay dem jënd te instant yi dama léemu ba pare ñu doxaale ma jëndaalee la journal ñu waxtaan. en tout cas daal li ma def keroog non waaw xam nga fi mu nekk nii ñu ngi affaire te ñëpp a ngi mobiliser loolu moo tax tey mu ñëw ma ne bàyyi ma seet si ndax foofu ñu animé quartier bi léegi nag monsieur le maire dama doon xalaat def ay des débats ay réunion secteur sous secteur animé quartier bi. dëgg la animé quartier bi. comme ça ñu xam ne monsieur le maire a ngi fi ndax yow sa liggéey yow bu la neexee sax bul campagne ndax sa bilan wa tax. dëgg la. mais xam nga yokk ci rek dool li neex la ñuy def. dëgg la. kon donc loolu foofu ñu def ko. Ndakaaru damay dëkk di kontaan ci yow. parce que yow sama xarit nga. waaw sama nit nga. te ñëpp xam nañ sama diggante ak yow. dëgg la. olof nag yàgg na wax. ragal a pété. def na wër sama. waaw dëgg la te ñëpp xam nañ da nga féete ci man. ci lu wér man sama nit nga sama xarit nga. dëgg te suñu résultat dafa taxaw ni. fii yaa fi ne monsieur le maire ñun gox bi yow la ñu àndal. mais dëgg la. ndax lu ne fànn kenn du ko jéem. déedéet. yow yaa fi ne. mais dëgg la. ba pare teg ci sa opposante boobu noonu. kan la mami. ah oui ndox soosu oui. ñëw na fa ci man. jëkkati xaalis gu bëri teg ci table na waa transhumé. te boobu xam-xamul sama diggante ak yow. daf la xamul. yow yaay Ndakaaru. waaw boobu man ma téye Ndakaaru. waaw te ku bëgg Ndakaaru day ànd ak yow. jeex na te yow ñëpp xam nañ ne yow ci man nga féete. tey monsieur le maire. ragal a féete. day xañ a wërsëg. ci lu wér. te yow. man nga àndal. ci lu wér. maay sa nit maay sa xarit. waaw boobu. man noonu laa la bëggee. waaw man tamit noonu laa la bëggee monsieur le maire noonu laa la bëggee kon daal monsieur le maire foofu ñu commencé organiser xale. waaw man dinaa leen mobiliser. dëgg la jóg. waaw dugg ci gox-goxaan yi. dëgg la def ay concert def lépp ñëpp bootuwaat sa ginnaaw ñu jëlaat mairie. mais li nga wax dafa intéressant xam lu ma la ci dolli. yow dafa la sa plan programme. budgétiser say mbir wax ma li nga soxla ñëw indil ma ko. soo ma ko indilee moo financé ko. monsieur le maire. waaw sama est-ce que xam nga ni jox naa la sama paquet. ma ne la maa ngi yow ànd. monsieur le maire ku la laal. waaye Ndakaaru jël jub sango baax. yaay sama xarit. tey monsieur le mais maa ngi lay xaar ok le plus rapidement possible. allez merci. waaw baax na su ma wàccee dinaa ko ñëw. allo
lii Ndakaaru maa ngi sa bureau nii waaw maa ngi lay xaar ba Dawala. Dawala. Oui. kii na ngeen. Qu'est-ce qu'elle a fait? xaw ma lu mu def na ngeen si biti. Madame, s'il te plaît, il faut sortir. mënumaa génn Ndakaaru lay xaar. Moi, je travaille ici, je veux pas de problème. Tu sors dehors, tu l'attends. S'il te plaît, il faut sortir. S'il te plaît, fais vite. toogal. sama jigéen namm naa la. maa la raw Ndakaaru moo def. baa yaa ngi ci jàmm rek. maa ngi ci jàmm bu baax a baax. gis na ma de ci porte à porte bu méttee métti laa nekk. yaa ngi pare combat bi. soxna moom tey moom waxu làmb indiw ma fi. waaw damaa yeewu gis lu ma neex ci quartier gi. loolu moo waral ma xëy di def porte à porte ndax sa jëmm ji ndax damaa xëy gis xale yëpp sol ay coquette ma laaj leen waa yéen coquette yi foo leen ko jëlee ñu ne soxna ma may ñu ko jëndal kon yow amal nga njëriñ waa gox bi loolu moo tax man ma sol sama dàll ñëw seet si la pour ñu jóg rassembler jeunes yi pour jox la mairie bi. waaw loolu kontaan naa ci. sama soxla ak sama lépp mairie bi la toogatuma taxawatuma man daal lu ma jàppalee ba ma jël mairie bi rek dina ma neex. soxna moom xanaa xamoon ni sirru Ndakaaru jigéen la yéen a fi ëpp. ah dëgg la moo tax dañoo war a mobiliser wu. te yéen boo leen jógee ñëppay topp seen ginnaaw. dëgg la. soxna mami dañoo sonn ci maire bu góor. ah il est temps yéen jigéen ñi ngeen jël mairie bi doxal. dëgg la. pour loolu nag foo ñu def teg stratégie. waaw. organiser ay des débats. waaw surtout loolu sax. ay fuural. ay concert mobiliser jeunes yi sa ginnaaw. ndax nag mairie bi nga mën ko jël. man daal noo ma jàppalee mobiliser jeunes yi ma jël mairie bi dina ma neex. changement la ñuy wax te jigéen dafa war a jiite fi mu ne nii foofu lañ toll. léegi daal Ndakaaru organiser ko. lu mu laaj nga wax ma. ñu xool nuñ koy defee te débat yeeg fuural yeeg yépp ni nga ñëwee tey neex na ma kat. soxna mami. ni nga ñëwee neex na ma lu mu laaj nag pare naa. wuy ma soxna mami jàppal ni bis ni ki tey Ndakaaru jox na la bakkenam. kon loolu jeex na yow daal fexeel ma jël mairie bi rek madame la maire rek. laa soxla fi mu ne pour nii. firndeel ni kay man yow laa àndal sama grand bu weex bi laay indi jox la nga jël sa kanam def ci ma sol ko génn ci gox bi ñëpp xam ne yow laa àndal. ragal fii féete de dee xaxañi wërsëg de te man yow laa àndal nëbbuma ko. jeex na boo àndee ak man doo ko réccu. laay kontaan naa soxna mami xaar ma ñëw kon àgg ca liggéey ba. dëgg la waaw kontaan naa. maa la gën a kontaan. kontaan naa bu baax a baax. te soxna mami. waaw yow daal organiser ko rek. amul benn problème. C'est comme ça qu'elle faisait. Va-et-vient, les moutons, les poulets, les chiens, tout le monde vient ici. Affaire Billon là. S'il y a un problème, c'est appelle-moi. Mon Fatou, affaire Billon là. Moi? Hi, je n'ai pas fait ça, hein. C'est pas moi. C'est mon Fatou. Elle, c'est elle qui a dit. Moi, c'est pas moi. Ndefar ça va. ça va Ndakaaru. yaa ngi ci jàpp. bien. kii lu tax nga génn. parce que dafa ñëw nuyoowul. Mamita boo ñëwee ci bërëbu liggéeykaay fekk fi nit doo leen nuyu. prochaine fois. Ndefar bu ñëwee fii bu nuyuwul daal ko dee. jarul sax wax. kër gi moom da ngay jaay pexe ba nga fi fekk. jeex na nag Ndeye Fatou. dimbali ma. tax bi mu taxawee defoo ko ci kanam. demal sa yoon. néew ma la toogal sa kër dinaa la woo mu la soxlaa wala man olof ba may làq yow bokk la ak yow bi nga dégg. gis nga li nga foog indiwuma fi
yaa ngi may dégg série bi nag heure laa soxla ak jour ndax ma mën a sàjj sama teint préparé ko. mais yow da nga ma yëpp wala da nga ma miin yow da nga am yow pour taxaw fi yow di ma diriger yow di ma ko conditionné man la Dakar wala da nga ma fàtte si dossier maa ko yor de. dossier foo ne publier da ngay publier dugal ko fu la neex buzz bi ma doon wër bi may nekk xale ba léegi dangaa ñëw rek yombalal ma ko man. Yow Sénégal lañ nekk da ngay publier tey fu ma romb ñu ne diw la mooy nii dama ko yombalat. non Mamy Ta xanaa dafa am benn gàllaaj booy essayé da nga posé fit mais wuy ma affaire série beeg la ca topp man maa la ko waxoon bàyyi mu sedd léegi soxlaatu ko dégg. de toute façon dama jaaroon ci yow rek pour ma gën a gaaw xam naa ne yow Daaru yeneen liggéey te Daaru li mu fi def barki démb rek ñëpp teg nañ ci seen bët kon xam nga ne may diriger casting bi xalaat ci bu baax ndax après yaay toppaat sama gannaaw dama nekk ci yoonu bës tey moom aw ma temps. non nangu jël ne cëram tey. Ça va bien? Ça va déjà. Dis-moi, Daalo il m'a appelé là. Donc paraît-il que da nga annuler casting bi. néew ma la woon fii léegi lépp maa koy jël en main. Donc li nga waxoon yëpp war naa ko parce que loolu du mën a nekk parce que casting bi déjà c'est déjà scellé acteur principal artiste principal bi mat na. mais yow DG bu ñëpp defoon ni yow acteurs yi ñoom nañam liggéey en tant que DG yow nga naan dañuy xëccoo acteur principal loolu fan la am foo ko mës a gis. mais écoute la mais loolu su ma feeñee yaa ma feeñal. production bi yow laa ko jox. waaw mais donc sama tur fa la ñuy bind maay DG bi. fu mu nekk nii affaire Mamadou et Binta yi nga bëgg a dugal ci série bi affaire yu indo bëgg la indo tóoj la teg la ci sareet ak yooyu mais amu fi de série bi amul lool de mais dara moom dinaa la ko xamal man ci professionnalisme ci laay dox yow yaa moom société bi li kiy doxal yaa koy doxal yaa moom sa xaalis man sama produit maa ko moom te man dinaa xam nan laay def. Ndeye Fatou chérie ci loo nekk yaa ngi baax. man nag kankuraan yi. naka ma. ma daal. nekku fi de. ah xaw ma fu ma dem de. xam nga ceeb toog ko moom laay wéet. boo koy xaar nga génn si biti keroog nii nga def nga ñëw fi perturbé ñu jugal nga génn si biti nga xaar ko fa. booy keroog nag casting la woon mais lii du casting lii rendez-vous la. RV. dama ne nga tudd laalaw nga dem nga toog fee si biti nga xaar ko ba mu ñëw. booy xam nga bëgg ma laax lay àngale. you know. let me sit down. let me sit down. Dabala. Dabala. kaay. kii na génn si biti. Qu'est-ce qu'il a fait? na génn. Mais je suis le père, moi je connais, il faut sortir. Il faut sortir, hein. Moi je fais taekwondo, il ne connaît pas ça, hein. Si tu sors pas, je vais te gifler, je te mets dehors. Tu as compris, non? Café am na. Café amu fi. Ça va, jeune homme?
Yeah, nice. Jajam. Cool. Defar kii ku muy seet. leen Daaro lay seet. Daaro. jeune yow la kan ba ngay seet Daaro noo tudd. Man la Bishop. Bishop. Yeah. Bishop lan noonu. déggoo borom kaana du annulé. kon yow yaay kaana du annulé. Yeah. Téléphone sa bana. ndeysaan mën naa la gis. Okay, let's go. tey daal. ndeysaan nga ne kan tur bi nakati la sax. Bishop. Bishop. Bishop moom mbokki fan la. New Jersey. Yeah. ndeysaan sant bi naka la. Quaver. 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 waaw wax nga dëgg. wuy ma man ci nu mu gën a nooyee Ndakaaru laa tudd ñu may dàqante leen ndaanaan dee négocier loo ci teg Daaru. La fois passée ma fi ñëwoon. ngeen def kasim bu rëy. ma jox ko sama maani. sa maani. $50. $50. dollar daal nga ko joxoo ko CFA. Dollar kaana dollar CFA. yeah. mais kii Bishop yow nga baal ma yow fii nga dëkk walla fële nga jógee ñëw vacances. bi ma juddee ba tey maa ngi fi. mais dama fi escale kese de. am live New Jersey. waaw wax nga dëgg. comprendre naa la. nee maa doon acteur principal bi. dama teg dil mais dina xam ne kaana la ko seqal du ma xalaat du ma annulé. yeah. ma koy door goon. ndeysaan tey Bishop mais wuy ma fii lépp loo gis dañ koy waxtaane. Moi, faut que je vais à la boutique là. Tu veux quelque chose? yow kii comité. Hein? eh yow ëppal nga. Eh, c'est moi qui dis ça. eh dimbali ma laata ngay mel ni bëy sarax nii mu naan comment te dire ça. je te dirai. Je vais te gifler. quand tu me siffles je te siffle une bonne fois pour toutes. idiote que t'es. merde waay yow. C'est pas moi, c'est ça. je ne sais pas ton égal je ne sais pas n'importe qui. n'importe qui et n'importe où. va t'accoster va. Sinon je te siffle une bonne fois. Va t'accoster. Donne. Demain, là, tu vas voir. Va t'accoster. Accoster. Daara. Merde waay. kaa fi da nga Ndeke ça va. Ça va daal gàmmu kan. Daara foo jëm. Naan yow kay naan woo. Daara luy ti. Zéré ko. da nga koy jël. nan négocier nga jël ko. kan du annulé tamit mu def fii. fii jàmm la tey. annulé comme kañ may annulé. tey kaana tey jàmm la indi toogal. man ci toog laa jógee def naa feneen central. non garaaw gis nga Daara dëkk bi lépp loo fi gis dañ ko waxtaanee. soof. yaa ngi comprendre waxtaan naa kaana mee ku baax la. kaana nu muy baaxee. léegi xam nga léegi ni ñuy def li nga ko jot a encaissé nee na encaissé nga ko xaalis gu bëree bëri. lu loolu kii $1 bi gën a ndaw parce que man bi ma ko weccee ko dama defoon tekki naa bi ma ko joxee ma weccee ko matu sax 30 000 27 000 la 22 000 xaw ma. li xam nga nu ñuy def dañ lay delloo sa xaas njàgga dem gànna watub xeeram nu ko la xam bootee doomam les tombé nga bàyyi mu tëmb. Dakar 5 millions alma juróomi junni ma fay ko xaalisam mu dem ma dem. juróomi junni. alma 25 000. déglu ma rek man bu ma xëyee ba léegi fukk ak juróom moo nekk sama poche. waaye yow ndekar yu ponkal mu day di bàyyam toog nii di jaay daanaan lu sañse di sajj bu nu waxee nga sajj ba mu bari jor ay 3 pièces ay lii te yow 100 francs suukar baraada yoroo ko. sagal sama bopp. ah sagal sa bopp. sagal sa sama sag na bopp dina sajj. yow ma xam la bu baax daal pour yow rek. lii dama ko réservé woon agent de poste. lii agent de poste. am joxuma woon nag lu toll nii mais naa ko fay rek ñu kitoo ku ne dem nu ko la xam bootee doom. léegi kaana ñaata la woon 30 000 léegi 30 000 yaa ngi jàmm nañ noy. jox ko ko yow sa loxo bi de gàtt na de demul dara. nii lan danga koy bàyyi de. danga dagg sa loxo bi yóbbu lii mel ni ku bëggoo mu dem.
Kaana du laal CFA. du laal euro. xam ki day insister nga naan waxtaan ngeen ba déggoo xam ki déggoo leen ci benn kan déggoo leen ci benn kii sa bakkan lay laaj sama bakkan bi la soxla ok. waaye yow Dakar may ma ñaax nga naan ma lii kii boo ko defee loolu yabel lay indi menacé gi ma def lay topp di ma menacé yàq sama carrière fu ma toll mu di ma napp ragalu ma la loo bëgg ñu dem ci. gis na Kamal man lay xaar mook sama booy ñoo toog nga génn moo des mu dóor la goon. ku muy goon. yow kii mënu bàyyi ay dóor goon. baax na. Dakar ñu négocier. waaw ñu négocier. da nga koy jël dimbali ma nga jël ko d'accord dangaa wuy ma dénk naa la sama bakkan. kii bakkan lay laaj. amul problème yow bàyyi ko sama loxo dégg nga. boppam bi mel ni fu gañe yu fo il nappe te napp maa faa. waa Kaana ana ku baax kooku noonu te sant Bayden. yeah Joe. waaw Bayden. dem naa ñu ngi waxtaan Instagram live. yaa moom. yeah face to face. face to face. Instagram live. moom laa sànni sama carte. moom laa ko fotel bii passé. carte d'identité Sénégal. waa baax na anyway amul benn problème. gis na nii moo doon waxtaan ak moom nii léegi nii. maak moom waxtaan nañ. déggoo nañ ci kàddu. yow la ñuy def acteur principal. merci. te xoolal yow sa profil sax lañ doon wër. yeah lu nga mii. non yow kay nice yow ndaanaan nga. mais wuy ma benn xale bu xees bu njool laal fas yéene boole. nice. donc call me. loolu waajal sa bopp. cool. tey Kaana. Rick Ross. mais wuy ma Bishop Koyo bi dafa diis sama dënn foofu ñu changé ko xool ñu ko oyofalee. kooku boo ko laalee. da lay dóor goon. goon. waaw wuy ma Bishop Joe Biden bu la woowee ngir yàlla nuyul ma ko ne ko Ndakaaru lay bëggee. maa ko fal. cey man ay neex na de Daaru bàndewul sax lii moom dama ko fi sax toog xaaral ma ñëw ñibbi tey wàcc na. dugg fi ba génn te nuyu woon loolu mooy banque gu metti wuy ma démb damaa tëdd ci guddi gi tëdduma sax dama doon sangu ndax ñun ci sangu la ñuy gën a inspiré woo ci la sama inspiration ñëw ma xalaat benn émission bu tudd galanterie. émission galanterie. ma ne galanterie bu ñu ko defee ci télé bi day dox. galant moom bu ma la xoolee rek galanterie laay gis. waaw moo tax question bi ma lay posé mooy yow DG bu guddi jotoon suuf sedd ñu teg la ci néeg bu neex bu neex bu cuuraay li gilli yaa ma gën a xam nga nekk xale bu jigéen bu weex tàll xees pecc ak ni nga bëggee lu xees DG bul dund kii dama lay lii question la. ne ko xale bu jigéen man maay posé question. ngeen nekk suuf sedd àll ni sembay dara xewul waaye nag amoo leen lu ngeen sàngoo xale bu jigéen bi xees ba weex gestu la rek nga sol caleçon mu la DG sàng ma DG ti fais quoi sàng ma yow caleçon nga sol moom yaa ma gën a naaw ay yow ki mbaa du dee ki mbaa du gaañu. vu que mon fils est pourquoi pas kon ma muur ko. loo koy sànge. ah mais caleçon ba fa ne. gësam sa caleçon sàng ko loolu su ma ñibbee laa koy reetaan. galanterie ci yow la fekk baax à travers galanterie dama gis beneen góor bu galanterie yooyu yëpp moo ma inspiré jee asu sare jëkkër jee anniversaire jee asu def lu rëy dem jox ko cadeau montre or ak jamaa. ah bon or ak jamaa États-Unis di toj te dane ma moom lay dem ma dëgg la bëgg ni ma jëkkër ji daf maa bëgg sama fans la ma ne ko yee il faut pikiroo ma naan fay doom soo joxee montre jamaa bu 2 millions faa ma jox ko jaaru or bu 100 000 francs jàppale ma rek ma jox ko ci anniversaire bi su ma ko joxee pendo sama yóbbu ko États-Unis. bon mais bon dis-toi que Darou loolu mun naa la ko jox. du problème waaw d'accord merci beaucoup xamoon naa ni moom di ma sagal société bi sax nga sagal ndax fii laay liggéeyee. mais bon foog ñu tirer ko sa salaire. di nga ko tirer ci la. ah mais Darou amoo fi benn kees tamit du ñëw ñu jox la tamit du ñu jox la. ok bàyyi mu tëmb laisse tomber bàyyi mu tëmb c'est des keufs DG nii laa la nuyoo dafa laa nuyu si woon rek dama laa nuyoo la woon rek dégg waaw ñu def la nuyoo baa ngi noonu nuyu naa la mooy tàggu naa la DG galanterie
dinaa ñëw. ay may. naa dina fay nekk ma. dox bu mel ni ko waxee déedéet commencé naa ne sax. mais man c'est vrai ou pas Aliou Mbaye sigil nga yor dox nii sigil rusuloo yow xam nga ni boo duggoon ci màndu ko doon sax ma xamee la mais yow Aliou Mbaye man yéen lan la seen problème yéen lu tax ngeen may poursuivre pourquoi poursuivre di ma topp bokkoon nañ benn métier liggéey ma génn ca liggéey ba yenu bës ba fu ma dem ngeen defe ni fa la bës ba ne ngeen ñëw fa moo tax nga may topp dégg sama kasine bi nga ñëw di coow. kasine boobu fekk na ma ngeen mu man li ma fi indi sama métier la muy communicateur traditionnel. man maa ngi toj kër gi ak sama lamb. toj kër gi ak teccum gannaaw rek ay waaye surtout Samba Diarra may dina fit nag dama ko doon wax ndey Fatou di ko jiiñ waaye moom yow mi yaa am fi. dama ne théâtre lañ sekkoon man damaa ñibbi sama kër maam. ñibbi sama kër maam surtout Samba Diarra Mbaye laa daal lu ma neex def. lamb ji sax ngeen jël def ko pain au lait chocolat beurre mu nooy daal ku perte rek wuti jee lamb ja ku perte wuti jee théâtre ñu perte. ma ne dangaa dëkk pertoo de. dama ne man perte yóbbu ma ci làmb man damaa ñëw pour yëkkati làmb. xamoo sa bopp laa wax te li nga teg ci sa bopp bi mu mel ni table à manger. Aliou Mbaye tuddee xam lekkam lii institution wu géwël la boo demee kër Massou Mbaye di ko fekk boo demee kër Bekaay Mbaye di ko fekk boo demee kër Masseex Fatma Ndiaye di ko fekk. waaye man kan mooy fekk fii siis bi ma toog nga yëy ma man ku may wan na. yow nit nga yow lan war a laaj lan ngay def fii. fii ñu wër si ma ak sama talent xam ni def naa ay formation ñu indi ma ba fii fal ma directeur artistique. yow émission bii ngay waaj a def ma wax la ca lu neex yaa ngi rey sa musiba su ma ko accordé wul doo ko def doo tourné. kan du tourné su ma la waxee lii gëm ko. su ma ko validé wul Aliou Mbaye doo def émission. loolu du yow laa koy waxal directeur laa koy waxal man sax damaa amul jot ndax man buur géwél bu borom tawfeex moo doon xew ma ñëwoon di wax directeur na ma may ndax man fi mu ne aw ma jot émission. comme nag yow nee nga yow yaa yor sama émission loolu den ko seetaan. te foo fekk perte day ñàkk jot nee na. te talent sax amoo ko dina ma ne fii nga ñëw ay way ñu jox la séquence cogg munoo sax way accu de maa la ko jox maa la jox fii nga dëkk fii nga dëkk. yow moo fa def lii. mais nous sommes quel pays nous sommes où doo comprendre.